رب الواجب في حلمنا الحمد لله الحمد لله رب الواجب في حلمنا الحمد لله الحمد لله رب الواجب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه. bokki fondation Mame Alhaji Rawhan Ngom radiyallahu taala anhu seen bokkum taalibe seen xarit seen soppe Abdul Xaadir Ngom Serigne Daara moo leen di nuyu di leen ziar baalu leen xaq te di leen ko baal di ñaan borom bi yàlla nañu yàlla boole jéggal yàlla na yàlla boole ñu baal suñuy bàkkaar yàlla na yàlla boole ñu teg ci yoonu njub yàlla na yàlla boole ci ñi nga xamante ne fa tabarakallahu daañu gis njub ñu topp ko gis ak neen ñu xam ne lii ak neen la ñu teg ko fële yàlla na yàlla boole ci ñooñu fa tabarakallahu nuyu ñëpp nag ziar ñëpp bàyyiwuñu kenn ndokkeel ñëpp ci àjjuma ji alhamdulillah ñaan suñu boroom suñu farata ji ñu jëm fas ko yéenee def yi yàlla na ko yàlla nangu ak bépp farata boo xamante ni fas nañ ko yéene defaat gannaaw gi di nuyu ñëpp nag nu waay def ba jot ci audio bi rek ñu ngi lay nuyu di sàkku ci yow ñaan di la ñaanal moo xam ne ca fondation ba ni ñu koy waxe rek fa tabarakallahu ñiy góorgóorlu it di ko tasaare ba jullit yi jot ci fu mel ni Senevision TV bu waa Sen TV macha allah te sëñ Bay ne fa di agit ña nga xamante ne ñu nekk fële ca rajo Ngaay ba Alaaji Maguette Wade meeru Ngaay Mame Rawhan Dieye ca France moom tamit soxna Awa Kabir mbooleem ñi nga xamante ni it ñoo koy jël di ko baaxe jullit yi ñëpp ñu ngi leen di nuyu bàyyiwuñu kenn macha allah tey ji la àjjuma tombeek juróom-benni fan ci weeru septembre atum 2024 tombeek muy ñetti fan ci weeru rabiul awwal ñu gën ko xam ci weeru gàmmu ndokkeel ci jullit yëpp nag bokki jullit yi weeru sell waa ngoog weer wu tedd waa ngoog ndax ki tedd ki ci juddu ku sell ki ci juddu moo tax weer wi sell moo tax weer wi tedd bokki jullit yi bokk yi weer a ngi wu nga xamante ni lu ñu man ci gën a julli ci ki nga xamante ni mooy borom weer wi nañ ko def ci salaatu ala nabi di ko defa di ci moom fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin xam ngeen ni suñu mag ñu baax ñi indil nañu xéewal gu rëy mooy bu weer wi ñëwee rek ñëpp sentir ni weer wi mooy yeeru yonent bi waaw kuñ fi màggal sa weer rek weer wi moo gën a yey muy weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ni moom ci la gane àdduna moom daan na def altine bu nekk mu woor saxaaba yi ñoo ñëw laaj ko ni ko waaw sang bi lu tax bés yëpp nekk fii jëloo ko woor ci àjjuma ni mu baree tuyaaba yow nga jël altine rek di ko woor mu ni leen waaw daakal yawm alladi wulidtu fii bés boobu di altine mooy bés bu nga xamante ni man ci laa judd loolu moo tax ma di ko woor suñu mag ñi nag yëg ni ko ndekete yoo yonent bi moom ma ngi ko doon màggalal boppam te moom daawal bàyyi ba at mi jot de waaye altine bi mu judd altine bu jot mu màggal ak juddoo moom sallallahu alayhi wa sallam waa kon ñun jullit yi nag ñu ni nag kon suñu mag ñu fexe ba bu rabiul awwal ñëwatee muy bés bu yonent bi juddu ñu ne waay comme moom daan na ko màggalal boppam altine bu ne di ko woor ñu it bu weer wi teroo rek na salaatul fatiha yi jolli na salaatu ala nabi yi jolli ñu def ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni jaroon na rek wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin loolu rek jar na feete yàlla nekk yónni wuñ la yow Seydina Muhammadin lu dul nga nekk yërmande ci ñi nga xamante ni ñoo gëm yàlla waaw kii nga xamante ni moo ñu indil yërmande ji yaatu jooju nga xamante ni
moo ñëwoon fekk àddina bi mu lëndëm sallallahu alayhi wa sallam mu leeral ko moo ñëwoon fekkoon nit ñi bañante yonent bi fexe ba nit ñi bëggante moo ñëwoon fekk ku néew doole jàpp sa moroom ku am doole jàpp sa moroom mi néew doole nangu alalam duma ko doo ca yam sax nga jàpp ko def ko jaam jaay sallallahu alayhi wa sallam di xeex ba yooyu yëpp jóg fi kii nga xamante ni moo fekkoon xol yi ñi tabaxi xërëm di ko jaamu nit ñi xamuñu ku yàlla sallallahu alayhi wa sallam ñëw diirug 20 fukki at ak ñett mu takk ndiggam ba nekk nit ki nga xamante ni tey ji àdduna amul benn ruq booy dem ci biir àdduna lu fekk nga fa koy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah kii nga xamante ni tey jii moo fexe ba jullit ba nekk ca Jakarta ca Asie jullit bi nekk ci Afrique jullit bi nekk ca Europe jullit ba nekk ca Amérique nga xamante ni tey jii ku ci dajanteeg sa moroom ni ko assalaamu aleykum jël ko bëgg ko def ko ci sa xol te loolu moo taxoon ñu yónni ko sallallahu alayhi wa sallam kii mooy fexe ba at mu jot ay millions di daje ci benn barab nga xamante ni bokk na ci li tiital li nga xamante ni mooy ñi gëmul suñu boroom ñu daje ca màkkatal mukarrama ay millions nit ñi jaral leen ay millions ñu di ko fay pour dem dajaloo foofa def santaane bi yàlla boobu ki ñu indi loolu mooy sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi wax naa fii ni yow mii di ma déglu bu sa anniversaire ñëwee day ki nga jëkk dem liir statem gis mu stati la suba la sa anniversaire yemu ci mu yónnee la ci guddi gi minuit jot rek mu yónnee la joyeux anniversaire boole ci ay ñaan yu neex mbokk yi ki la defal lii est-ce que doo ko bëgg ki la defal lii da ngay kontaan ci moom waa kon ki nga xamante ne nag sallallahu alayhi wa sallam moo gënal yàlla lépp lu mu bind lépp lu yàlla bind sang bee ko ko gënal mooy sangu lépp mooy sangu ñëpp mooy sangu fépp sallallahu alayhi wa sallam waaw kon yow mi taxaw ci anniversaire am bi nag mbokk yi ala azimu layla alwiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxaraami udulu wax naa ni ñun Seydil Hadji Malick si suñu mag ñu baax ñi ci ñoom la ñuy gàgganti ko ba Maodo ne ala dafa yëgle azimu layl dem leen ngeen màggali guddik yonent bi mais fexe leen ba bu leen ci boole lu xaraam ñun booba rek lañ ci daal di pare ñun dootuñu fi nekk di déglu ka nga xamante ni daf la naan màggal yonent bi dafa xaraam ñun dootuñu fi nekk di déglu ka nga xamante ni day jàpp di wax bay gémmiñam gi fuur ndeysaan mu naan xool leen ñii seen aada yi ñuy def mbokk bu fekkente ni yow yëgoo li ñuy yëg ñun ci suñu xol yi ba sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam jaral ñu làmb suñu poche yi génnee ci ay millions wallaay ndeysaan di ko terele jaamu yàlla yi di ko bége jël ko def ko ngir sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yow yonent bi jaral lu ko mais bàyyil ñun jaral nañu ko wallahi alazim jaral nañu ko kii di sayyiduna muhammadin moo ñu gënal léppi àddina moo ñu gënal suñu jëmm yi moo ñu gënal suñu njaboot yi moo ñu gënal suñu wayjur yi lépp lu ñu am ci àdduna sayyidina muhammadin moo ñu ko gënal kon yow bu fekkente yàlla dogal na yow sa cofeel ci yenent bi as tuut la moo tax waaye ñun ñi nga xamante ne ñun dañ ko bëgg gëme wuñ ko waay bàyyi ñoog suñu gàmm gu ñu màggal yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun dañ koy màggal inchaa rabbuna waaw ka toog fee di wax wallahi alazim ñun du tere dañuy màggal yenent bi waaye nag bokk yi la suñu maam jo waxoon rek nañu fexe ba def ko mooy ida lam yakun naxwal xaraami udulu lépp luñ ciy def nañ ko def ngir yàlla salaatu ala nabi na yàlla tax bernde yi na yàlla tax nit ñi dajaloo na yàlla tax lépp loo xamante ne lu xaraam la nar faa ne nañu góorgóorlu ba loola bañ a am loolu mooy gàmm waxtaane jikkoom yi sell yi xam ngeen ni ren ji dee ngeen tem bi ñu jël innama bu'istu utammima makaarimal axlaaqi loolu lañ jël ren def ko muy itam waaw jikko ci yonent bi sala xam ngeen ni fi mu nekk nii fi ñu toll nii Sénégal coow lu bari li ray gi accident yi xol yi yu xomaak yi mbokk yi lan moo ko mën a indiwaat lan moo ko mën a defaraat lu dul
ki nga xamante ni mooy jëlaat jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kër goo fi dem boo demee Tiwaawan junni ta fa ne nga dem Kawlax ay junnee nga fa nga dem Canaba ay junnee nga fa nga dem kër Maam Alaaji Moodu ay junnee nga fa nga dem Paal ay junnee nga fa nga dem kër Ba Abbas Sall ay junnee nga fa nga dem ca waa kër Cheikh Umar ay junnee nga fa foo dem ma nga fees del kon nag nañu góorgóorlu ba ñooñu di ñëw ci fi nga xamante ni mooy gàmmu gi nañ leen fexe ba yóbbul leen jox leen yóbbal bu doy mooy ñu jàngatal leen kan mooy Seydina Muhammadin ak ay jikkoom mbokk yi maam borom Tuubaa ne na wa man yu'azzim mawlida nabiyina babil huda faka shahidan shahida badran bi xayri wahami moom moo yegg maam borom Tuubaa ne na yow mi góorgóorlu ba màggal juddi kenent bi nee na xam nga ban yool ngay am yaa ngi mel ni ku shahid ca Badar ay waay mbokk yi kon nañ ci góorgóorlu lépp luy xaraam nar cee dugg nag ba lañ ci Iblisa man nañu góorgóorlu ba mu bañ cee ànd waaye daal nañu màggal yonent bi te yàlla kese tax waaw ñaan suñu borom suñu cofeel ci moom dooleeku incha allah nii rek la ñuy ubbee àjjuma bii di ñëw incha allahu xam ngeen ni actualité bi mooy gàmmu gi moo tax tey ji ñu la risaala bi àjjuma bii di ñëw it incha rabbul ñu fekk ñu gën a sës ci gàmmu gi ci sang bi rek la ñuy waxtaan de bu soobee yàlla bu jàllee ñu soog a dellu ci suñu téere bi ki ne woon ci bind bi mooy seen mbokk seen xarit Abdul Xaadir Ngom nekk rabbil waahibin fi almarina الحاج مالنا